23 ajjuma 23 août mooy Magal Touba kon Serigne Abdoulaye Diop bisimilah ñu taatan kàddu yi nga xam ne waajtaayu Magal Touba dëgmal na te it saa yu benn fan safar jotee rek xel yëpp danañ daal di tàmbali Touba di daloo ay gan waaye gan bu ñëw nag sa xel dana nekk ci jumaa ji ana yan matuwaay ak yan kàddu ngeen di dénk waa réew mi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu seetaan ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ci weeru safar bi nga xam ne moom lañ doon séntu ci suñu borom dogal mu fay ñu doon Serigne Abdou Diop imaam waxe di ci ndokkeel mboolem jullit yi waaye di ci ndokkeel mboolem jullit yi ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toog dañ jotaayu Cheikh Khadim di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér ak mboolem njabootu Cheikh Khadim bi ñu ngi ko waxee ku tudd weeru safar tudd màggal te ku tudd màggal bi tudd jumaay Touba ndax ñi màggal si ñi ëpp ci mbooloo mi ci jumaa ji la ñuy ñëw ngir def seen i ziar ak seen i julli kon mel na ne jumaa jooju laaj na ab taxawaay daayira Muxaddamatul Xidma bi mu taxawee ko 1994 ba léegi dafay jox bis boobu gëdd bu mag a mag a mag ba tax na dana ko waajal ci aw waajtaay bi mu yellool muy mu jiitu màggal gi waaye biir màggal gi mu am ay taxawaay yu mu ciy def ginnaaw màggal tam am yeneen taxawaay yu mu ciy def bu dee ci waajtaay ñaari waajtaay la am waajtaayu jëmmi jumaa ji nga xam ne moom lañ war a taaral yeesalaat ko ndax màggal nag ñun ñii nga xam ne ay taalibe lañ rek suñu kër yee li muy doye di bu màggal jubsee dañ koy yeesalaat ñee ngay peinture di defaraat di tabaxaat di raaxaat ku amul dara sax da nga jël tuuti kilo ciment sax raax ko woneen da ngay yeesalaat sa kër ci màggal rawatina nag barabu Cheikhul Khadim bii nga xamante ni mooy néegub yàlla boo xam ne fi la Cheikhul Khadim nekk kon waajtaay woo la ko Muxaddamatul Xidma njëkk waajal ci wàllu entretien nettoyage lépp loo xam ne nekk na ci jumaa ji ci pile bu lakk wala ventilateur wala lu mën a doon loola dañ koy waajal dindi ko defar ko ba mu mucc ayib setal jumaa ji itam ba mu set wicc kaw ak suuf biir ak bitti ngir waajal bis bu mag boobu bis boobu nag ci waajtaay woo itam am na ci weneen waajtaay woo xam ne waajtaayu xam-xam la muy ay jotaayu xam-xam ay waxtaan yoo xam ne dañ koy waajale màggal ji yoo xamante ni commission culturelle bi nekk ci biir Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno jiite ko waajal nañ ay waxtaan yoo xamante ni moom lañ fas yéene waajale màggal ji ci ay plateau ak benn conférence bu mag boo xamante ni ci la 11 safar war nañ koo def ci jumaay Touba bu loolu jàllee itam am na beneen exposition boo xamante ni dana ubbi avant màggal waaye itam ci biir exposition boobu itam danañ fi fësal lépp lu aju ci jumaa ji wala ñi nga xamante ni ñooy xalifa Cheikh Khadim yi fi mas a jaar lépp lu ñu mas a def ci jumaa ji ñu jéggi ci jumaa ji danañ ko ci def ren ñi ngi jël ci jumaa ji lu ñu wax rawda bi mooy barabu sëriñ bi moom lañ fas yéene gëstu xamal ko nit ñi ci barabu sëriñ bi moom lañ fas yéene gëstu ren ndax at yi yëpp weesu gis nañ ci bëree bëri ci imaam yi fi jaar ci noddukat yi ci bayaankat yi ci histoire jumaa ji lu ne def nag waaye nag ren moom ci barab bi lañ fas yéene waxtaan bu loolu jàllee nag ci biir màggal gi nag exposition boobu day wéy ba nga xam ne bépp taalibe bu fi ñëw war a soxla xam histoire jumaa ji da ngay dem ci exposition boobu wala histoire bu aju ci yoonu murid sax ren ñu tudde ko Serigne Mbacke Bousso war a waxtaane kan mooy Serigne Mbacke Bousso ak ay jaar-jaaram ak ay yiñ mën a jàngate ci moom ak ay taxawaayam loolu di lu am solo loo xamante ni ci waajtaay la moom li doon programme bu ko defee ci biir waajtaay yooyu itam bokk na ca kon bu ko defee ci le 9 safar la waxtaan yooyu di tàmbali waxtaan bi ci njëkk ñu ngi waxtaane jàkka ak ab taxawaayam ci lislaam boobu Serigne Mame Balla Mbacke moo koy def bu 10 safaree am na beneen waxtaan boo xamante ni ñu ngi war a waxtaane yaasal busharaat yi bil ayaati wa suwar yi te Serigne bi taalif ko moom itam ñu war koo jàngat boobu Serigne Mbacke Abdourahmane moo koy def bu ko defee ci beneen 11 safar bi mooy conférence bu mag bi la ñu war a waxtaane yoonu murit téeméeri at yi nga xamante ni ginnaaw Serigne bi nan la yoonu murit demee taxawaayu yoonu murit ginnaaw téeméeri at yi fi Serigne bi jógee boobu Serigne Fallou Bousso Assane moo koy def bu ko defee fukki fan yi ak ñaar ñi ngi war a waxtaane itam këru Daarul Manaan gee marxalatu Daarul Manaan étape bu Daarul Manaan di étape bu am solo ci histoire yoonu murit boobu lañ war a waxtaane moom itam Serigne Mbacke Abdourahmane moo ko war a def bu ko defee beneen 13 safar bi muy fukki fan ak ñett buñ ci àggee ñi ngi war a waxtaane xutbatu wam sasi te mooy xutba bi Serigne bi mujj def ci njaaree boobu itam Serigne Ahmadou Mbacke Daarul Moxti moom moo koy def
bu ñu àggee ci 14 safar te mooy waxtaan wi ci mujj ci waajtaay yi moom ñu ngi war a waxtaane alxaybatul bahriya muy tukkib géej gi yoonu géej gi jàngat yi ñu ci war a def loolu Serigne Fallou Bousso Tamba moo koy def kon loolu mooy waajtaay la 11 safar moom mooy waxtaan wu mag wi nga xamante ni moom nag ci la daayira Muxaddamatul Xidma di woo mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp ngir ñu fekke ko di waxtaan wu am solo woo xam ne ci fukki fan ak benn ci weeru safar la war a kon loolu yaasal bu saarate bi Serigne Bassirou Touré moom moo war a def waxtaan woo bu ko defee bu loolu jàllee nag ci biir nag màggal gi nag exposition boobu ma wax moom day wéy ba ci ñaar fukki fan safar bi ci lay jeex waaye nag ci biir màggal gi nag am na beneen waajtaay boo xam ne commission organisation ñoo koy def muy nag taxawu nag ñi nga xamante ni ñooy ziar si ak julli gi ak cetub jumaa ji ak sàmmonteeg worma yi ak yi nga xamante ni xëy na dana tax taalibe yi mën a am li ñu bëgg ci màggal gi te duñ fi jëlee loraay. waaw sëñ Abdou foofu diggante bi comme màggal gi ren dafa dalee julli ajjuma bisu màggal gi mooy ajjuma ji nan la Muxaddamatul Xidma di taxawee ci diggante way ziar yi ak ñi bëgg a julli. waaw moom laay wax taxawaay yi ñu ci def ndax xam nga ne màggal moom daanaka boo ko waxee jullit ajjuma gi da ciy yokku waaye mbooloo màggal moom daanaka même benn ful la boo xam ne diggante fukki fan ak juróom safar ba ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan ak benn mbooloo mi lay doon ajjuma ji nag beneen liggéey la boo xam ne da cooy yokk moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ren def na mobilisation bu am solo déployé na lu mat 500 membres juróomi téeméeri membres yoo xam ne guddi ak bëccëg ci jumaa ji la ñuy nekk féete fi lan mooy seen liggéey lu dul muy sàmm war may jumaa ji ci xàjjale góor ñi ak jigéen ñi waaye itam ci fexe itam ba ziar bi am waaye fexe ba taxawu jullit ajjuma googu ba mel ni mu war a mel ci biir loolu itam fexe nañ ba am benn infirmerie ci biir boo xam ne dañ koo waajal ci wàllu wér-gi-yaram ba képp koo xam ne am na jafe-jafe ci biir wér-gi-yaram ab urgence dañ ko mën a jël fii premier soin balay génn ndax xam nga jumaa ji xëy na dafa xataay bi dana xaw a metti loolu itam amal nañ ko fii bu màggal gi weesoot nag ci la ñu nag tëj liggéey bi waaye nag defaat beneen opération boo xam ne seetalaat jumaa ji ba mu dellu fu mu meloon bagage yëpp ñu delloo ko fi mu nekkoon nga xam ne waajtaay yi daal lu jiitu màggal ak biir màggal gi ak ginnaaw màggal gi loolu mooy programme Muxaddamatul Xidma. jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan kon lii seentu weer bi la dégg nañ programme Muxaddamatul Xidma danañ am yeneen plateau yoo xam ne danañ ko seqal mbokk yi kon ñi nga xam ne ñooy waaj ci màggal si nañ bàyyi xel bu baax a baax worma ji nga xamante ne bi daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy sant taalibe yi te muy ndigalul Serigne Touba ñoom ñëpp ñu sàmmonte ba kuy ñëw ci jumaa ji nga mën a àndaale melokaan woo xam ne boo dikkee ci jumaa ji kenn du la ko tereel kon ñu ngi sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu